ba léegi tim ak suñu chaîne boobu di LDC Actualité waa armée bu Israël bi ñoom tim ñi ngi wax ne dugg fële ca bànni Gaza daal nekk loo xam si lu jafe-jafe la. waaw lu jafe la ndax xam nga xeexe koo xam ne si daanaka ci suñu terrain la nekk xamoo fan la taxaw fan la placé wu ba pare daanaka dëkk ba lu bari yàqu ci ay mabbu te gars yi mën nañoo làqal ci doj yi te yow mën nañ laa tiim yu bari bari daanaka moo tax dugg ca bànni Gaza daal nee na ñoom waa armée bu Israël bi ni daal nee na nekk na loo xam ne daal lu jafe-jafe la. ba léegi tim sifarat insar tadawi fi jalil ahla simali Israël te mooy sonorisation yi nga xam mooy yuuxu di wi di wane ne réew mi am na danger wax naa ko léegi ne ma ngay yuuxu tar di wii fële ca Jalil ma nga ca côté càmmooy Israël kon Talaib ma nga fay yuuxu waaye itam Jalil tamit ma nga fay nekk di yuuxu moom tim ma ngay nekk di yuuxu daal kon daal tey ji moom bëccëg tey ji moom Israël moom fi mu toll nii ñëpp a ngi tiit dugg seen biir Roland jàpp na tey ji misi di mën naa wàcc fa ne ci ñoom ndax saa yu yuuxu xase ba am rek am na luñ dégg wala am na luñ jot. ba léegi tim li ci dëkk bi ministère affaires étrangères bu Israël gis ngeen ne ñoom tam daf man ne diplomatie bi nga xam si commencé woon na wala boog amoon na ci diggante Turquie ak Israël daf ma ne mi ngi commencé dakk mi ngi ko yàqu na loolu nag mooy Erdogan démb bombardement yi nag dafa xëy ni nañ amoon rassemblement bu mag fële ca Istanbul ba rassemblement bu takk bu bëri ay nit lool sax gis image yi ci internet bi yëkkati na fa ay kàddu yu doy waar moom Erdogan jëmale ko ci Israël ak Nations Unies ak yeneen ñu mel na ñoom ak ñi leen di jàppale ci kër bi xam naa ne wax yooyu dafa naqal waa Israël ba tax diplomatie bi nga xam si moom la Israël amoon ak waa Turquie mu dagg waaye nag loolu tamit dana arrangé diplomatie bu xasee ba dagg rek dana arrangé ñi nga xam si mooy fële ñu waa bandi Gaza bu baax a baax. ba léegi tim Iran la mu waxoon bëgg dem tim waxaan na ko tey jii nee na opération boo nga xam si moom la Israël bëgg amal ci suuf si ci jéeri ji dugg bandi Gaza nee na Israël na xam ne force am boobu ne saa yu duggee nee na def na leen a suul ci foofu ci bandi Gaza nga xam seen armée daal foofu lay nekk ñoom nga xam ni mu wax daal mooy képp ku dugg ñoom ci soldaaru Iran kii Israël fële ca bandi Gaza neen des na la rey des na la suul foofu ca bandi Gaza ba loolu wax ji wax na ko fan yi waaye tey la ko feddalaat moom Iran kon gis na kon Iran mi ngi ci xeex bi ndax jëmmi waa Hamas ak Kataib ibn Qassam nekkul ne toog na cel ni rek nekkul ne dafa am aw nit nekku seen ginnaaw ak am na ñu nekk seen ginnaaw dinañ jàppal jëm ji te Iran ca la bokk te Iran te ma ngay jàppal waa Hezbollah ñuy dal ci kaw di dóor ci côté yooyu ñoom tim nga xam ne kon Iran moom mi ngi ci biir xeex bi nii tax su nekk ci xeex bi daal noonu Iran nekk ci xeex bi fi mu toll nii. boobu di LDC Actualité al-jaysh Israël yu'linu irtifaa junuudihi al-qatl munzu bidaayati harb ala Gaza ila 309 te mooy nee na jëmmi Israël seen armée bi nee na seen soldats yi depuis ba xeex ba tàmbali ba léegi la set ba léegi neen daal ñoom ñàkk nañ tolloog 309 ñetti téeméer ak juróom-ñeent ci ay soldats ci xeex bu ñu xeex diggante ak waa Hamas di ñaan suñu borom mu gën a yokk lim bi waay. naatiqun bi ismi Kataib ibn Qassam te mooy Abu Ubayda wax na ne jamono ji nekk nekkut jamono maa la ëpp doole maa la ëpp arme maa la ëpp soldaar kon dama de tër lu mu la neexee ne nekkut jamono neen jamono ji jeex na nit mën nga ko ëppale arme ëppale koy soldaar ëppale ko doole te nee na daanaka ngir nga xaw ko mën a dara neen dana xaw a jafe loolu dafa mën na diggante yoo ak gaynde rek gaynde li muy am doole yoo lu néew doole la waaye yoo mën a nekk ci am noppam di yooxu gu dégg bëccëg daanaka mu tere nelaw yoo weñ wi wala boog mu tere nelaw gaynde gi te fekk ne booba yoo bi gaynde gi ko doole tey mel ci noonu moo tax Abu Ubayda wax ne jamonoy maa la ëpp doole maa la ëpp armement maa la ëpp ay espionnage dama lay diglu xam fi nga nekk naa nga ne neen jamono jooju jeex na nekkatu jamono yooyu daal
waaw nit ki mën nga ko bu doole mu sonal lool